mbokk yi amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen du gën a fës ci xibaar yi li ci gën a fës nag xam ngeen ko poussière suñu nemmeeku fan yi poussière soosé naam mi ngi wàññeeku waaye dina desandi tey ak ëllëg ci aljuma ji waaye seddaay suñu nemmeeku tam fan yi seddaay soosé nag dina desandi bu baax ci biir réew mi rawatina ci diwaan yi nekk ci bët gànnaar réew mi bu ñu xoolee suñu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi wan ay ndiir yu oyof yuy doxantu ci diwaan yi nekk ci biir réew mi rawatina ci diwaan yi nekk ci bët gànnaaru réew mi ak naataal bi mu ngi wan tam ak ngelaw su jóge sa gànnaar ngelaw soosé nag dina wëy di ëpp diwaan yi nekk si biir réew mi ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ñi ngi xaarande ab asamaan su am ay ndiir yu oyof yi doxantul lu ko dalee bët gànnaar digg réew mi ñëw ba si bët saalum réew mi seddaay guddi si jëm fajar si nag mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si diwaan yi nekk si bët gànnaar si digg réew mi ñëw ba si bët saalum réew mi daanaka fukki degré ak juróom ñaar mooy doon lu gën a fës si biir réew mi dinañ ko xaarandi si Thiès sa Fatick waaye dinañ ko xaarandi si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi si Ziguinchor Sédhiou Kolda Tamba dem sax ba Kaffrine sa Linguère dinañ ko fa xaarandi Matam dem ba Bakel fukki degré ak juróom dinañ ko xaarandi ca Ndar fukki degré ak ñeent dinañ ko xaarandi ca Louga ca Podor bu ñu ñëwee ca Ndakaaru foofee ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré waaye bu ñu demee ca Kaolack foofee tamit seddaay si yëma may lañ fay xaarandi ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñaar mbokk yi ëllëg ci aljuma dinañ xaarandi ab asamaan su fënk daanaka ab jant jo fenk la ñuy xaarandi si biir réew mi waaye jante joojee nag dina àndaaleeg ay ndiir yu oyof lu ko dalee bët gànnaar digg réew mi ñëw ba si bët saalum réew mi tàngoor si nag du ko tax a tàng loole daanaka ab tàngoor si yëmmamaay la ñuy xaarandi si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou Kolda Kédougou Tamba dem ba si digg réew mi Kaolack Kaffrine daanaka tàngoor si dina jóge si fanweeri degré ak ñaar si Kaolack dem ba Kédougou ñëw si fanweeri degré ak juróom-benn Ziguinchor dem ba Kaffrine bu ñu yéegee nag si diwaan yi nekk si bët gànnaar réew mi ñëw ba si soowu réew mi daanaka du ko tax a tàng loole daanaka ab seddaay sax la ñuy xaarandi si diwaan yooyu ndax température bi dina jóge si ñaar fukki degré ak juróom-ñett si Ndar Podor dem ba ñaar fukki degré ak juróom-ñeent lu ko dalee Louga Linguère dem ba Matam Ndakaaru foofu dinañ fa xaarandi ñaar fukki degré ak ñaar mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni poussière si dinañ wéy di ko nemmeeku si biir réew mi waaye poussière sew see nag tàmbali ne wàññeeku si biir réew mi daanaka tey suba lañ koy xaarandi lu ko dalee gaaw ji poussière si nag dina commencé génn bu baax wàññeeku bu baax si biir réew mi waaye seddaay si dinañ wéy tam di ko nemmeeku si diwaan yi nekk si biir réew mi rawatina si diwaan yi nekk si bët gànnaar réew mi foofee nag tàngoor bëccëg bi du ko tax a tar loole ndax daanaka sax ab seddaay li ñuy gën a nemmeeku ndax température yi dina wàcc ba ñaar fukki degré ak juróom-ñett si Podor ak diwaan yu ko wër dem ba ñaar fukki degré ak juróom-ñeent mbokk yi lii moo gënoon fës si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam